njiit yu am sañ-sañu dogal li ñu leen di falee fenn loxo set ci sàcc ak luuba gi ñu leen di dalee njiit yu jege people bi di jiite ngir people bi te xam ne amuñu alal ju gën rëy kàttanu people bi mais c'est dommage xoolal Sénégal ay politiciens paria li ñu sàkketoo ci yalwaan bu silmise tuddee ko partenariat lépp fii lépp fee damm seen poos jël bor yëpp gàll suñu loos kon fii ñu toll tey ñoom laa koy jiiñ indépendance. asalaamaaleykum mbokk yi safo seetaan GTV 112 am mbégte bu baax a baax ci dalal leen ci plateau bu yanj bi ñu gën ko xam ci leerlu ci mbir nag boo ko déggee fas yéene lépp lu nit ñi muy lënt ci xelu nit ñi rek danañ dem ci ña nga xam ne ñooñee ñoo yëngu ci loolu ñu laaj leen ci ay leeral yu leer teg ko ci émission leerlu ba waral ñu dalal ki nga xam ni mooy PDG MMF bi nga xam ni structure la boo xam ne dinañ ci ñëw yaatal waaye tamit mu nekk président national jiite réseau de consommation et Sénégal fii lépp loo xam ne dañ koy bay wala di ko dundee rek ñu war ko consommer fii ci Sénégal mu am ci taxawaay bu rëy boo xam ne danañ ci ñëw ñu bàyyi ko mu nekk koo xam ne ku ñu formateur la boo xam ne ñëpp rafetlu nañ liggéeyam muy Mansour ñu ngi lay nuyu di la dalal ci plateau leerlu ci mbir ñu bàyyi la nga nuyu teg téléspectateur Guédiawaye TV sa partenaire bi nga xam ne mi ngi ànd ak yow ci liggéey bi. jërëjëf Haji Makhali maa ngi lay nuyu di leen ziyaara. maa ngi lay fay bu baax di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Guédiawaye TV. di nuyu waa adduna parce que Guédiawaye TV moom adduna koy seetaan. nuyu la ziyaar la bu baax kontaan lool ci ñëw ci télévision bi sa invitation. am mbégte lool wax dëgg yàlla jàkkaarloo ak yow. macha allah kon balay loole rek dañuy dem régie amoon na installation boo xam ne. amoon na te ñu bëri bëggoon nañu xam suite installation bi waaye ñooñee tamit toll nañu benn moment boo xam ne bëgg nañ xam naka la ñuy duggee ci réseau bi waaye tamit bëgg nañ xam réseau bi naka la ko tënkee dañuy dem régie ñu dimbali ñu jox ñu image boobu ñu ñëwaat léegi ci plateau bi. waaw mën nañ ko président mën nga ko commentaire sax gis nañ monsieur le maire Ahmed Aidara ñëwal na ci ñu bëgg na xam cëslaay bi nga wax ñu ci lan muy cëslaay bi ñu ko boole kook seetaan image yi. waaw kay lii journée la boo nga xam ni ñu ngi doon def lancement officiel journée bi. war a door benn liggéey boo nga xam ni moom la ñu war a liggéey ci réew mi. pour soqali réew mi. ñun lancé woon ko nag Guédiawaye comme ñun mooy suñu chef. fii la ñu juddoo waaw fii la ñu juddoo fii mooy siège bi. ñu ni fii la ñuy dooree. su ñuy dooree fii nag. te 46 départements yi ci Sénégal yëpp. war a ñëw fekk ci journée bi. dafay jaadu borom dëkk bi nag. ñëw dalal ay ganam. looloo tax moom ñu invité ko moom Ahmed Aidara. kontaan bu baax ci teewam. ndax soo kon mën nañu wax ni teewaayu Ahmed Aidara du teewaayu politique teewaayu développement la ñëwee en tant que invité ci biir réseau bi. waa xam nga réseau bi moom politique wul. réseau politique de développement lay def. fas yéene ànd ak képp ko nga xam ni. pare nga pour ànd ak ñun ci wàllu développement. moo tax moom dafa ñëwul ak casquette politique. dafa ñëw en tant que maire de la ville. bu recevoir ak njabootam dalal ay ganam. ndax mooy ndey ji réew bi mooy borom dëkk bi. mu dalal gan ñi ak ci anam bi gën a rafet nag wax dëgg yàlla. ñu ànd si ak ñoom. mu def fa discours bu am solo. bu rafet encouragé ñu. wala soññaat ñu it ci lancé bi nga xam ni moom la ñu nekk. di liggéey. te ci biir kàddoom sax engagé na ba di partenaire la boo xam ne dana fas yéene ànd ak réseau bi ci développement. waaw parce que ñun képp ku nekk ci réew mi. wala ngay yor ndombal tànk ci réew mi ngay maire wala ngay préfet wala ngay koo mënta doon ñun liggéey bi ñu nekk yow lañ koy defal. macha allah. parce que développement wu réew mi ñëpp a ko soxla. te ñun xam nañu ñun acteur lañu. ci ñu war a soqali réew mi. waaye nag man li ma jaaxal ci réseau bi boo xoolee bi ma fa man xam nga maa ngi fa woon. waaw. ñoo ko doon couvrir muy Guédiawaye TV di partenaire wu MMS ba pare nekkaale partenaire ci réseau bi ndax parce que loo dugg rek dañ ciy taq répp ba waral tey gis nañ ni jour boobu ku ñëwoon di xool installation yu bëri da nga gis ni ñi organisé woon muy MMF moom réussir na programme bi ñu bëggoon a xam lan moo doon cëslaayu réseau bi lan mooy cëslaay bi ak installation réseau bi. installation réseau bi jërëjëf ma fàttali na yow yaay suñu partenaire. numéro 1 parce que loolu la yàlla doxal lu ñu dugg ñu ànd ci ak Guédiawaye TV. te noonu lañ ko fas yéenee àndee ci lépp lu ñuy liggéey ci réew mi. journée boobu dafa nekkoon journée bu am solo ci ñun. ndax journée la boo nga xam ni 46 départements yi comme ni ma ko waxee léegi. ñu am benn programme bu ñu war a lancer. doon ko door pour liggéey ko. pour kenn ku nekk na jël si li nekk sa wàll. pour yóbbu ci sa département. yóbbu ci sa commune. parce que réseau bi. niñ ko tëggee commune boo dem
am na fa benn section. commune boo gis am na fa benn section. waaye département boo dem. am na fa benn secteur. boo xam ni moo dajale ñi nekk ci commune yi. waaye région boo dem tamit am na fa benn coordination. mooy coordination des régions. mooy coordination régionale réseau yu ndaw yi. mooy dajale mbooloom ñi nekk ci de région bi. ci ay section yoo xam ne yaa ngi ci biir réseau di consommé local. ànd suqali suñu réew. parce que réseau bi noonu la tudd. ànd suqali suñu réew. réseau la boo nga xam ne tamit. parce que li ñu bëgg ci réew mi. il fallait que ñu commencé ko ci base bi. parce que dañuy wax ni bay sewewu tànk. man maa ngi Géejawaay. am na koo xam ne mi ngi Kaolack. am na ku nekk Thiès. am na ku nekk Ndar. ba réew mi Sénégal daj. léegi nag kenn ku nekk dañuy daje. ñu jël cahier de charge bi. ni kenn ku nekk soo demee ci sa goxkat lii nga fa war a liggéey. ci sa quartier ci sa commune. ci sa département. ci sa région. ci région yëpp daje. réew mi naat. te noonu lañ ko bëggee. liggéey bi nekk liggéey boo xam ni. est-ce que yomboon na. noo yombul. waaye yomb na. yombul ndax nit ñi. dajale leen yombul. parce que dañ leen a yàgg nax. dañ leen a yàgg dajale. te du am suite. dañ leen a yàgg formé. te du am benn résultat. du am suite. waaw bari na ñuñ formé fii ci réew mi. te biñ leen formé ba pare defuñu dara. macha allah ñun nag dañuy déedéet. suñ la formé. da ngay liggéey. dañ lay suivre. ba nga mën a réaliser li nga liggéey ba pare. soo paree. ñu toppatoo la ba nga am kayit yi nga xam ne moom nga war a liggéeyee. ndeysaan parce que soo liggéeyee ba pare te amoo kayit yi mënoo liggéey. légaloo ko kayit yi moom mooy pour nga informel. waaw pour nga formel. nga formel dama cuub nga formel. parce que am na produit boo xam ne soo ko bëggee liggéey. dafa am ay jumtukaay yoo war a am. dafa am ay conditions yu mu laaj. dafa am ay normes yoo xam ne ci nga ko war a teg pour mën a liggéey. jigéen ñi suñu leen bàyyee ñu liggéey ba pare. dañ koy tegaat ci marché bi rek. boobu doxul. il faut ñu organiser ko parce que dafa am xeex boo xam ni soo ko organisé wul doo ko gagné. macha allah muy consommer local. c'est-à-dire consommer local bi sax man li ma ci bëgg ñu gën ci yaatal mooy dañu gis ni gouvernement bu bees ñëw na muy Bassirou Diomaye Faye ak monsieur le ministre Sonko. tey ñu ne kat li fi nekk mën nañ ko exploiter mën nañ ko jëmmal ci secteur boo dem ci loo xam ne. meññeef la buy génn ci Sénégal. waaye meññeef boobu man ma ci doon xaar ni ku mel ni Mansour fi mu toog ak yaakaar naa am na ay convention ak état bi ci liggéey bi nga doon liggéey taxaaroo woon boobu ay ba nga koy liggéey. ci li ma xam ci yow ak formation yi nga def ci àll bi ak ñi nga yóbbu jigéen ñi nga yóbbu ñu dem tournée ji Europe ak feneen ak ñeneen ñoo xam ne dem jëli ji nañ ay xam-xam indiwaat ko fii. ñooñu tey damaa gis ni ku mel ni yow. def nga ko avant état bii di ñëw yaakaar naa état bi fi nekkoon amoon ngeen ñàkkul woon am ngeen ay kilifa yoo xam ne amoon ngeen ay link yoo xam ne waroon nañu jàpp ci projet bii réseau ma jàpp ne fii nag la gën a kii ku xam Ousmane Sonko waxam lépp mooy consommer local bokkoon na ci programme am tey ma yaakaar ni am ngeen ay liés yoo xam ne yaa ngi koy liggéey ak état Sénégal. ñun ñi ngi formé depuis 2015 ba léegi ñu ngi ci terrain bi di encadrer jigéen ñi di leen jàppale waaye ak ndaw ñi parce que ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ni bëgg nañu diplôme mais gëmuñu diplôme wax la nag bu neexut a dégg bëgg nañ diplôme waaw nit moom dina wax ba am diplôme waaye mais gëmuñu diplôme parce que mën nga am diplôme te doo am xam-xamu diplôme bi diplôme këyit la rek bu ñu lay titre ni yow kat am nga diplôme sàngam mais est-ce que diplôme boobu ñu la jox am nga xam-xam bi am nga compétence yi kon xam-xam bi moo gën a wóor diplôme bi te nit mën naa am xam-xam bi te du am diplôme bi macha allah kon xam-xam ba pare léegi nag xam-xam boobu soo ko amee ba pare nan lañ lay encadrer dimbali la ba nga mën ko réaliser ba nga ko mën a réaliser ba nga ko mën ko réaliser suñu objectif mooy ñaari problème yi ñu am ci réew mi xam nga wax nga ko léegi ci président Diomaye ñu ñaanal ko yàlla mu defal ko ndam mais damay bëgg saa su nekk discours yi ñu koy traduire ay actes wax ji bañ a bëri nañuy wax tuuti jëf ci liggéey lu bëri loolu nag ñun sénégalais yëpp laa koy wax nañuy favoriser ay résultats pas ay projets ay programmes waaw mais nag président man damaa jàpp ni ñoom mën nañoo ñàkk bañ a yëg réseau bi waaye est-ce que it dox nga ci ay tànk yu wane ni gouvernement Sénégal kat ñoom yëg nañ ni réseau bi kat mi ngi nekk ci liggéey bu ñu ko fekk est-ce que ñoom yëg nañ loolu wala def nga luy tax ñu yëg. waaw xam nga ñun dañuy liggéey pour Sénégal.
ñoom lañ fi teg pour Sénégal. dama am benn professeur bu doon wax ni mission bi ma nekk. ku ma ciy àndal. danga may dab. ñun ñi ngi ci réew mi di liggéey. ñoom la fi yàlla teg. te dañ leen tàllal loxo ci liggéey bi nga xam ne ci naka nga leen di tàllal loxo. non ci liggéey bi nga xam ne ñoom xam nga tey. formation ñu organiser waat formation fii ci Sénégal. formation yi ni ñu koy organiser dañuy former jeunesse bi ci li réew mi soxla. pas ñu former leen ci loo xam ni dañ leen di former rek pour former leen réew mi dafa am lu mu manqué. dafa am lu ñu ko war a dolli. dafa war a am lu ñu soññaat ndaw ñi parce que li ñu war a njëkk a def nañ gëmloo ndaw ñi ni leen. liggéey du embauchement kese. doo def ay demande jàng ba pare def ay demande pour ñu embaucher la. da nga war a góorgóorlu yow mi jàng ba pare réew mi encadré ba nga jàng ba pare. nga xalaat ak naka ngay fexee ba embaucher yow. ba créer embauchement ba créer ay emploi su ñun ñëpp di xaar ku ñu embaucher kañ la ñuy embaucher. dana yàgg de. léegi nag dañuy créer ñoo xam ni beneen bi ci des mooy ñëpp ñu mënuñoo dem ci bureau. si réew mi ñëpp jànguñu tubaab. réew mi ñëpp mënuñoo bind. réew mi ñëpp amuñu ay diplôme. te réew mi dafa soxla ñeneen. dafa soxla mécanicien. dafa soxla maçon. dafa soxla soudeur. waaye dafa soxla koom-koom gi mu am ci réew mi ñu ko transformé. waaw te loolu jigéen ñaa ngi ci. macha allah dañ leen di encadrer rek. waaw léegi dama bëggoon dem ci formation bi nga xam ne réseau bi ci fonction yi muy dox. ci lan ak lan lañ lay former maa ngi dégg léegi ci wax ji daa mel ni wax nga ci lu tudd entrepreneuriat mooy nit ki buñ ko jàngalee ba mën métier bi. naka lay mën a valoriser métier bi. ba nekk un leader pour jaay ko. donc naka nga may limalee ci métier yi yan façon jàngale moo ci nekk ak yu ñu lay former yoo xam ne di nga mën a dem ba créer sa entreprise bopp. macha allah xam nga réew mi. lépp lu ñuy jëfandikoo. li 80% yi dañ koy jéggaani bitim réew. dëgg la. mu baax ak mu bon. léegi nag suñu góorgóorlu ba lépp ñu koy liggéeyal suñu bopp tey cabinet MMF service. ànd ak réseau bi dina góorgóorlu ba tey ki doon soxla saabu ci këram dootu ko jégg dootuñu xaar pour mu jóge bitim réew. ki doon soxla eau de javel ki doon soxla savon liquide. ba si diwu yaram tey lépp loo soxla ci cosmétique. waratuñoo xaar di ko jéggaani. macha allah parce que mën nañoo liggéey qualité yu ëpp solo. mais li ci ëpp solo mooy. li nga xam ne am nañ ko. te muy ressources yu du rëy di ay milliards ci Sénégal. muy yàqu. xam nga ñu ngi yàq ay milliards yoo xam ni. léegi ñu ngi coow pétrole. te amoon nañ fi pétrole boo nga xam ne dañ ko négliger woon ba muy yàqu. tey li yàqu ci diggante Casamance ak Pout ci mango. jaaduwul ci ay milliards. li fi yàqu ci màdd. jaaduwul ci ay milliards. li fi yàqu ci toll jaaduwul ci ay milliards. ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi yàqu ci réew mi. tey soo doxee tuuti tey ñi ngi wax ni mango mi ngi def. te yàqu na ci àll bi lu dul jeex. te dañ ko war a téye conserver ko. tey bu li ñuy naan muy jóge bitim réew. wala muy jóge ci yeneen usine nga xam ne ay colorant kese la. ak ay booster cholestérol yoo xam ne ay booster. ñun mën nañ ko liggéey bu gën a naturel. muy dundal sa yaram. waaw xam nga bërki démb dama am benn cérémonie bu ma dem. mais waa ji dafa xaw ma ci internet bi la xaw ma. waa ji dafa génn benn liquide benn produit. ñu ngi koy jaay sax ci bitig yi bëgguma tudd publicité. produit bu mel noonu. mu mel ni daa mel ni lu mel ni xaw ma jógin. produit yooyu ñëwoon na. ci askan wi nga am ci benn sachet bu ndaw bi nga am ci 1 litre bisaab tey loolu est-ce que bokk na ci yéen seen produit yi nga xam da ngeen koy créer mu ñëw ci askan bi muy mango yi ngeen jël di ko créer waat pour nit ñi mën cee def ay jus naturel. xam nga léegi sa jigéen ñi ak ñiy def transformation. ñi ngi avancé ci milieu bi ñu nekk. mango bi wala madd bi wala ditax bi. wala bisaab bi dañ koy xooj ba pare. ndox mi ñu ñëw defaat ko poudre. ndox mi. ñu newul defaat ko poudre. non loolu nan la gis nga ko keroog ci journée bi. waaw. bisaab bii da nga koy xooj ba pare ndox mi. waaw nga jël transformé waat ko mu nekk poudre boo xam ne day mel ni Nescafé. soo soxlaa jus da ngay cibb rek xooyal naan. non comprendre man dama bëgg ñu taxaw foofu yaa ngi wax loo xam ne dafa dépassé sama niveau léegi dama bëgg a xam ndox mi ngeen di créé mu doon poudre comme jomkin bi ni mu nekkee poudre. dama ni bisaab bu xonq bii nga xam ne fii lañ ko bayee. waaw mu ñoree ci réew mi. waaw da nga koy xooj jël ndox mi. soppali ko def ko poudre xam nga bu njëkk. yéen a koy def. ñun ñoo koy defal suñu bopp. soxlawul soxlawul machine. soxlawul leneen loo nga xam ni moom ngay utiliser lu jafe.
soxlawul dem ba Chine soxlawul dem fenn. waaw fii nga toog nga koy jàngee. defaree ko sa biir kër. génn jox ko sa njaboot. jox ko Sénégalais yi. mu nekk lu naturel ndax du rax dara. te mën nga ko fi teg observé ko ba mu am at. du yàqu. noonu nga ko mën a def ci sax bi. noonu nga ko mën a def ci buy bi. macha allah te boo ci xooj ba pare da nga koy utiliser waat di tax bi. noonu nga ko def mën a def ci daqaar bi. tey su ma doon bëgg a xam ci F lan la créé ci ak ay boutiques yoo xam ne bu fekkee am ngeen ay boutiques yaakaar naa. yoo leen di jaayee produits yi. lan ak lan yan produits ngeen créé parce que gis naa fa lem. lem yaakaar naa gis naa fa jus wu madd. gis naa fa jus mango. soo demee limal ma daal lan ak lan. soo demee ci li jëm ci wàllu li ñuy jëfandikoo ci kër. di nga fa fekk savon liquide. savon di liquide nga fa fekk eau de javel. di nga fa fekk détergent. di nga fa fekk omo. yooyu yëpp ñun ñoo ko liggéey di nga fa fekk savon de toilette. di nga fa fekk savon ménage. yooyu yëpp di nga fa fekk eau de javel grain. di nga fa fekk yëpp yoo xam ne ñoo ko créé teg ko ci marché bi. macha allah. soo ñëwee ci wàllu alimentaire. di nga fa fekk jus naturel. ak façon jus boo xalaat. xam nga ni gars yi ñi ngi dem di naan ni jëndi ay fer. pour traiter yu mel noonu te xam nga ni solom bi moo gën a gaaw. solom day may deret. lay solom bii moo beneen affaire la. macha allah. li ngay soxla yëpp ci leneen mi ngi suñuy produits yi ñu te ñu bëri xamuñu ko. te xamuñu ko. waaw li mais solom bi yéen def ngeen ci ay sachet yoo xam ne. nit ñi solom bi am na jus am na sirop am na granulé mooy en poudre. pour day ànd ak suukaram ak yëppam. xam nga bu njëkk. ñi daan nekk Europe wala ñu nekk bitim réew. parce que ñun dañuy bëgg. ñoom ni ñu delee seen produit di ñu ko imposer. ñun ñu imposer leen produit bu gën seen bos mooy bi ñu leen di jox. te ñoom sax boobu la ñuy naan ah. te ñoom. ñoom boo demee ñoom au lieu ñuy naan duñ ko naan. ñoom li ñuy jox duñ ko naan ah. biñ ñuy jox duñ ko naan parce que naturelul. yéen ko gis ci internet bi ay colorant rek ak ay poudre yooyu. waaw jaajëf kon léegi dañuy dem ci bureau national bi parce que sànq ñu ngi koy wax mais problème technique dafa duggoon léegi dañuy dem ci bureau national bi maanaam man li ma gën a yéem ci réseau bi mooy jour boobu bi ma ñëwee dama fa fekk région bu nekk le représentant région bu nekk tey Mansour tey naka nga amee ban moyen la soit da nga am ay partenaires yoo xam ne ñoo lay accompagner ci wàllu carburant wala ci côté transport ak naka nga liggéey. ok ñaareelu liggéey bi ñu lay liggéey bi tamit day nekk liggéey bu tranquille du la xañ sa temps ci sa kër du la xañ sa temps ci sa njaboot te di nga présenter nit ñi qualité. ok ba pare dina am revenu bu jël si yow boo xam ni. soo doxee ñaari weer di nga yëg ni am na. yokk ñaareel bi ci des ñun gëmuñu salaire. ci réseau bi li ñu lay njëkk a wax mooy ñun gëmuñu salaire. salaire neex na de. président non neex na mais daf lay tënk xam nga su ñun ñëpp toogee di xaar salaire. duñu liggéey duñu avancé. jeunes yi nga gis yëpp kenn ku si nekk ak sa 25 000 francs mënoon ngaa créer dara sa biir quartier. sa biir kër mais ñun ñëpp ñu ngi jël suñuy CV bind ba mu fees déposé ci entreprise yëpp. toog di xaar. est-ce que dañoo war a toog di xaar déedéet da ngay dem liggéey. nekk ci beneen affaire ba keroog dara di ñëw. ba keroog dara di ñëw. ñun noonu la ñu déparé di liggéey. macha allah dañuy départ moo tax sànq ma wax la ni la mosuñoo recevoir benn partenaire. wala benn soutien bu jugee ci kenn. waaw mais nag mais xam naa ñu waaw bëgg ngeen partenaire mais man dama gis tamit bërki démb rek ndeysaan maa ngi dem di nuyu le mouvement Terre di mouvement boo xam ne bërki démb mi ngi recevoir 19 millions yoo xam ne ñu ngi ko doon séddale ay militants wu ñi nga xam ne safu la ñi nga xam ne ñoom ñi ngi nekk ci réseau boobu déjà réseau boobu day politique réseau bi day politique. waaw politique gi muy politique man dama jàpp ne moo ko may privilège yooyu. waaw parce que moom dafa bokk ci instance de décision yi. mooy ki nga xam ni moom mooy nu mu tuddati madame Bass maa ngi koy nuyu. moom it gis na ni toog Sénégal nekk un acteur développement kese te yënguwoo ci politique. politiciens yi duñ la jàppale est-ce que yow président Mansour réseau bi sans politique sans bañ a ànd ak les politiciens est-ce que di nga ci génn parce que tamit bu mën nga def ay formation mën nga def lépp mais ba léegi yaa ngi may wax amagoo benn partenaire boo xam ne mën na accompagner réseau bi est-ce que loolu tamit du doon jul ay gàllankoor parce que Sénégal ci ni mu war a doxee dëgg ci nga nekk yow mooy da ngay dox
autorité yi normalement bu ñu xooloon ni yoon mooy am dañ lay xool fekk la ci yoon boobu ñu ànd ak yow liggéey ak yow xam ne yow defoo ngir gistal wala defoo fële da nga def pour développement pour dëkk bi est-ce que ñàkk ànd ak les politiciens ak ñàkk politique bi est-ce que du jur ay gàllankoor ci réseau bi. kon jàppal ni ñiy xaar pour ma ànd ak ñoom. doole dem pour ni doog maa jàppale gëmuñu réew mi. loolu de moom mën naa ko. non gëmuñu réew mi parce que ki engagé wu. xoolal ma wax la benn affaire nit a ngi Casamance. nit a ngi te ci télé laay waxee. soo ubbi woon antenne bi di nga dégg li may wax. fépp ci Sénégal am na ñoo xam ne fi ñu nekk. pour ñu gis tali. pour ñu gis tali tey dinañ dox ay kilomètres man maa ngi toog fi ma toog maa ngi leen fay fekk di leen former di leen jàngal métier wax naa leen ni la xam nga su ma la waxee ni la 25 000 francs soo ko amee mën nga cee def sa formation commencer ci sa liggéey ba pare réussir ci li ngay def kon war ngaa xam ni kay su doon xaalis kese ma yitteel. mën naa cee am lu ëpp loolu. macha allah mais 25 000. nga jàng ci métier. commencer ci liggéey ñi ma formé démb ak bërki démb. ñaari fan. tey su ma ubbi woon sama téléphone. tey ñi ngi ñuy présenter lait de corps diwu yaram yoo xam ne ñoo ko liggéey. macha allah benn bi à base de plante la. mooy lait de corps médical. beneen bi ci des lait de corps ak yeneen façon la. te pourtant. nit a ngi fere ay ordonnance nit a ngi fere xaalis bu bari ci ordonnance ci wàllu yaramam te médical yi koy faj ci plante yi. ok muy saabu muy leneen. ok moo tax man dama lay wax ni la. waaw man nag Massour sama xalaat moo doon baax na d'accord naa ak yow li nga wax parce que yow gis-gis bi nga am mooy Sénégal képp koo xam ne da nga jàpp ne politique boo def mais pour man waroon ngaa mën a waxuma nga politique mais nga. jël ay bis tuddee ko ku mel ni monsieur le maire Ahmed Aïdara wala nga tuddee ko ku mel ni Ousmane Sonko wala nga tuddee ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci instance de décision yi. xam nga ñoom. non stratégie laa wax quoi. xam nga côté management bu ñuy wax ci côté management. dañ lay wax naka nga mën a def ba entreprendre maanaam jëli ji indi. ba pare mën a investir. man pour man. chaque dëkk dafa am profil bu muy doxee bu fekkoon da nga nekkoon tey jii ci beneen réew muy réewu tubaab yi wala réew yooyu xam ne ñu gëm développement sans autant que nga sibooru leen wala nga def dara ñoom da ngay ñëw automatiquement def li nga xam ni ay ñëpp dañ ciy gis seen bopp ñu ñëw accompagner xam ne yow liggéey moo la tax a jóg mais pas réew mi est-ce que tamit bu fekkee da ngay dem ci dynamique boobu noonu est-ce que du doon risque ci réseau bi. mais xëy na comme woote nañ changement. man dama gis ni ki nga tuddee bis. mu ñëw jox la xaalisam. tur bi nga ko jox moo tax. tur bi nga ko jox moo tax. man dama bëgg réseau bi ku koy jàppale. nga gëm concept bi nga xam moom la indi gis nga concept bi. dafa leer. te yow kenn kuy doomu Sénégal rek. yëg ci sa bopp. yëg nga ni réew mi président bu ñëw yokk fi ñaata hôpital. ok président Macky Sall ñaata hôpital la fi jokkaat. moom def na fi hôpital yu bari de. président Diomaye bi am na ci programme ay hôpital yu mu war a dolli Sénégal. waaw te pourtant. kon xam nga ni kenn wératul. ndax hôpital boo dem dafa fees dell. te pourtant ñun li ñu feebar. ñun ñoo ko teg suñ bopp. macha allah. parce que ñun ñoo lekk lu naturel. ci lekk gi la. le problème bi nekk. ci lekk gi la hôpital gi juddoo. non non ci la juddoo parce que ñun ñoo lekk. yaa ngi koy wax ci sa programme bële waaw ñun ñoo lekk gu baax. mag ñi démb lañ doon dund 100 ans. ba mu teg. ñun tey ku ci am 40 ans màgget nga. xale yi léegi dañ dijji nañu waaye dëgëruñu wax nga dëgg de léegi tey léegi ñëpp ay jàmbat jabet da nga doon gis ni mag dañ naan patron bee ko moom ndeysaan wala mag bee ko moom tey xale bu ndaw ngay gis muy souffrir loolu ndeysaan te lekk gi la mi ngi ñu jàkkaar loolu ndeysaan lekkuñu lu naturel tey ku ci am xew bala ngaa kontaan da nga dem wàccee conteneur boisson sucré yi importé gaz beeg yooyu ndax nee nga loolu mooy classe te pourtant loolu du classe xam nga la mooy classe li ñu moomal suñu bopp buy bi bisaab bi ñu jàppaleen jigéen ñi ba ñu mën koo defar ba mu mucc ayib ñu jëlaat ko wóor nañ la lii lu naturel la ñaareel bi ci des daf lay leer ni lii kat doomu réew mi moo ko liggéey te dërëm bi fii lay desaat macha allah léegi président da xam naa ne ñu ngi xóotal ci bopp ba léegi ñun daal léegi xam nañ ni réseau bi nii lay doxee xam nañ niñ ko taxawalee waaye dañuy jëm ci relation yi nga am ak administration yi parce que gis nañ ngay fréquenté ku mel ni Omar Niass nekk koo xam ne moom it acteur développement la ci wàllu finance ak ci jàppale jigéen ñi ci naka lañ mën a
gisee seen bopp ci finance yi tey seen diggante ak yenn relation yi nga am fii Géejawaay gis nañ ci ku mel ni Omar Niass taxawaay bu am solo da koy taxaw say bis am na tamit moom yu muy def yu bëri dama la ciy gis tey yenn relation nga am Omar Niass gis naa Omar Niass nga mën ñu wax ci Omar Niass ak keneen ku dul Omar Niass bu fekkee am nga fii ci Géejawaay. xam nga réseau bi dafay yëngu ci développement ñëw fekk ko muy mag ndaw nag su bëggee jàll yoon boo xam ne fekk na fi mag mu ko xuus ba jàll daf koy dékk noppam ndeysaan mu wan ko fan la jaar ba réussir ko ndeysaan Omar di doomu Géejawaay ba pare nekkaat sama frère ba pare nekkaat acteur de développement bu mag gëmul lu dul réew mi sonneewul lu dul réew mi soxlawul dara yitteelu ko lu dul réew mi lu mu am rek réew mi rek ko ñor ñu gëm ni dynamique bi ñu def dafa bokk ci ñi nga xam ni jaar nañ ci xam nañ ko maîtriser nañ ko dafa bokk moom ci suñuy conseil technique moom dafa bokk ci suñuy idole bokk ci suñuy conseil technique ñu koy déglu mu ñuy orienté ñu ciy jaar parce que ndaw lu nekk nag am nga ko léegi à part Omar Niass kan nga ñu mën a waxaat yéen a ngi liggéey fii ci département wu Guédiawaye wala ci waaw département wu Guédiawaye xam nga liggéey moom soo ko commencé da ngay commencé ak yaatal fii la juddoo ndax ñun fii lañ juddoo fii la ñu commencé suñu développement tey xëy na adduna bi yëpp gis nañ ko réewu Sénégal yëpp gis nañ ko ba département bu nekk bëgg am Mansour ci wetam moo tax ñu yaatal ko ba réseau bi nekk réseau national pour jariñ Sénégal kese léegi ñu ngi may wax ne ma réseau bi sama benn jigéen ñu ngi may wax ne ma bëggoon nañu xam Mansour ñun réseau bi ñu fi am ak seen réseau est-ce que réseau bi day fusionner ak yeneen réseau parce que déjà am na fi yeneen réseau yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu consommation locale mais est-ce que réseau boobu yéen tamit yéen am ngeen ay maanaam réseau bi permettre na pour mu def link ak yeneen réseau yi waaw pour ñu def link ak yeneen réseau yi mën na nekk mën na nekk ci waxtaanu programme bi nga xam ni moom lañ teg muy suñu feuille de route li ñu bëgg ci réew mi bépp réseau ak foo mën a nekk bépp leader ak foo mën a nekk bépp politicien ak foo mën a nekk bépp sëriñ ak koo mën a doon bu gëm ni réew mi dañ ko war a développer ak doomu réew mi réew mi li ñuy jëfandikoo dañ ko war a jëlee ci suñu réew liggéey ko ci suñu réew xaalis bi desaat ci réew mi yi nga ni Sénégal bokk na ci réew yëpp xaalis am na xaalis de non xaalis ban façon xaalis lan nga bëgg a wax xaalis réew mi dafa am xaalis ban xaalis xam nga xaalis bi ñuy wax xaalis bi ñëpp di wër ñun am nañ ko lan mooy xaalis bi xaalis bi mooy li ñu am ci réew mi gis nga xam nga lu tax bi duñ gis xaalis bi mooy xaalis bi da ngay day génnee yow ci sa poche de jox ko soxna si mu dem ci bitig bi la muy jënd yëpp liggéeyuñ ko ci réew mi dëgg la de léegi xaalis boobu bitigee bi da ko yóbbu ma jox ko magasin bi magasin bi su ko jëlee grossiste bi fournisseur bi la koy jox xam nga fournisseur bi takkee ay milliards am ni mu koy def day jël avion dem bitim réew jëndiwaat marchandise moom jëndiwaat marchandise jox am ñu bàyyi fa xaalis bi ñëwaat ak marchandise ana xaalis bi kañ lay toog Sénégal déedéet Sénégal li ñuy consommer produire uñ ko dañuy li ñuy produire li ñuy consommer 5% waaw la ñuy sax produire uñ ko ci waaw xam nga problème mu production bi pour man ku mel ni yow bëriwut fii Sénégal wala na fii non c'est-à-dire fi may waxee mooy yow man ni ma la gisee Sénégal dafa nekk dëkk politique boo xam ne dañ lay wax sax ci koñ yëpp sànq ñu ngi ciy wax mais duñ ci xuusaat duñ ci sori mais dañ koy brosse rek jàll mais dafa neexut a wax parce que Mansour loolu dafa nekk sama problème ak yow maanaam damay inquiété wu parce que keroog bi ma ñëwee ci cérémonie bi dama gis qualité bi ma gis macha allah mooy dama gis professionnalisme booy seet seen carte inscrit maanaam carte membre yi daa nekk ay carte numérique yoo xam ni defoo leen ci xaalis bu ndaw xaalis bu bëri ngeen ci investir pour motiver nit ñi wan ni li ñuy def ñun xam nañ ko caaxaanuñu bien vrai que yéen a ngi jël seen xaalis seen propre moyen di ci investir di def xaaru leen kenn waaye man baaxoon na ci financement yi nga xam ne day nekk DER wala mu nekk AMPES wala mu nekk feneen 3FPT ñooñu war nañ mën a accompagner ànd ak yéen wax leen ñaata ngeen soxla ci ay millions ñu investir ko ngeen jëli ji gàncax parce que bu ñu xoolee madd bi mi ngi yàqu ci àll bi mango ji mi ngi yàqu ci àll bi ak yeneen yoo xam ne yooyu yéen dama gis benn madd boo xam ne mi ngi ci programme bi bu fekkee mi ngi ci benn bouteille mën na fa nekk pendant 6 mois wala 7 mois yoo xam ne yàqu
1 an du yàqu. kon donc yéen li ngeen mën a créer ñun sànq ñu ngi lekk madd bi ñuy lekk gars yi femme bi da ko gën togg. wax naa la indil jus boo xam ni. voilà sirop boo xam ni. voilà madd kese la bu naturel. waaw ci plateau bi sànq. dinaa ko indil waa Guédiawaye. Guédiawaye TV su ko defee ñu xool nan lañ ci gis. waaw danañu neex mais dama ni naka ngeen mën a parce que financement yi ngeen soxla maa ngi koy wax nii ne moom soxla na benn machine boo xam ne tey day def pressionner yenn liggéey yi ngeen koy soxla ak ni ngeen koy defee ak seen peu de moyens. est-ce que loolu jarul ngeen fexe ngeen fëgg tamit gouvernement bu bees bi. parce que gouvernement bu njëkk bi fi nekkoon xëy na gisul li ngeen di def yéen toog ngeen seen dox. mais bii comme ñoom dañuy wax consommation locale. fexe leen tamit yéen ngeen dem gis leen. waaw fexe bi mooy ñi ngi si tey. waaw ñi ngi ci plateau bi. parce que xam nga nit ki. non man d'accord plateau bi mën nañu ko seetaan mën nañu ko bañ a seetaan. foofu laa jëm dama bëgg nga bind lettre en tant que yow nga bind ko jébbal ko Diomaye wala nga jébbal ko les responsables yi nga xam ne ñoo nekk ci instance de décision yi parce que ñoom bul focus ci émission bi. non dama lay wax ni la. waaw dama focus ci émission bi. c'est important nag. mais parce que damaa xam ni Guédiawaye TV. ñëpp koy seetaan. waaw. mi ngi fépp ci àdduna bi. li ma gëm. suñuy premier partenaire. mooy réew mi ci boppam. mais Mansour déedéet Mansour président dama bëgg nga ni ma incha allah dinaa dugal kayit buy wane ni dinaa ko déposer. fépp foo xam ne dinañ xam ne. dinaa incha allah dinaa bind. loolu laa bëgg parce que li ngeen def dafa am njëriñ. dinaa bind lettre président Diomaye. waay directement bind ko. dinaa bind lettre ministre yi nga xam ne ñoo yor seen tutelle. parce que ñun li ñuy liggéey ministère yi mu laal dafa bari. agriculture laal na ko. jeunesse laal na ko. santé laal na ko. ministre de la femme laal na ko. formation professionnelle laal na ko. ñii ñëpp ci seen tutelle lañ. ñi ngi leen di liggéeyal. waaw dëgg la. ñii ñëpp ñun ñu ngi leen di liggéeyal. ci dëgg la d'accord na te xaaruñu ñoom ñoo xam ne ñun ñu ngi leen di liggéeyal. création emploi sax yéen a ngi ci biir. xam nga partenaire bu njëkk bi. mooy yow mii sénégalais. nga gëm ni li ngay lekk. te si réew mi liggéey ko ci réew mi mën ngaa lekk lu gën loolu te liggéey ko ci réew mi. d'accord na. loolu. d'accord na mais naka ngeen def yéen naka ngeen def ba impliqué ci boutique yi naka ngeen di def ba pour dugal ko ci marché bi. waaw xam nga problème dugal marché bi yéen xam nga nu ngeen koy jaayee da ngeen am benn boutique teg ko fa. mais pourquoi pas mënu leen fexe ba mu dugg ci boutique gu Pël Fuuta bi loolu dañ ko war a imposer. ok léegi nag foofu lañ soxlaa état. ci alimentation yi. li nga wax nii léegi. ñun foofu lañ soxlaa état. tey war nañ ñoo encadrer. ba mu wóor ni la tey ki nekk Touba. liggéey gerteem ba pare. mën na am Fra parce que dafa jafe pour nga am Fra. Fra mooy lan Fra mooy autorisation la. pour nga mën a si jaay ci grande surface yeeg yëpp. jigéen ñi dañu am problème boobu. looloo tax cabinet bi. di leen encadrer. pour nga am tey certification. il fallait que da ngay am ay partenaires. yu la jàppale yu la accompagner. yooyu yëpp. ay bagages la. tey grande surface yi soo fa bëggoon dugal sa produit. dañ naan la ñun kat mën nañoo jël produit bi. mais par 3 mois lañ lay fay. ok par 2 mois lañ lay fay. imaginez kii doo ko samp entreprise am nga bëgg di jël produit am di ko lekk di ko jaay. ba mu am 2 mois ba mu am 3 mois nga doog ko fay. moom fan lay jëlee fonds bu mu liggéeyee. bu mu continuer fonds de roulement. te yow nga war ko jox tey. benn départ nga ni ko da ngaa soxla. ci semaine bi ñu valeur 100 000 francs laa soxla. kon 200 000 a ngi nii. loolu grand surface yi Sénégal yëpp. lii problème la ci jigéen ñi. moo tax néew na jigéen bu ay produit am. dugg ci grand surface yi. loolu tamit problème la boo nga xam. loolu problème la il faut ñu régler ko. loolu problème la léegi nag xam naa ñu ngi ci cappaandalu di régime signalé nii temps bi jeex na daanaka waaye nag du ñàkk ñu wax ci li nga xam ne ay tournée la ñuy ñëm suñu kanam. muy réseau bi war koo amal foofee ca Rufisque ñu war a demaat léegi tournée boobu naka nga ñu ci mën a waxalee tournée bi fan la jëm ak lan muy undu tournée bi. tournée nationale la. boo xam ne incha allahu rabi réseau bi fas nañ koo amal. ñi ngi déparé woon wax naa la lancement bi ñu ngi ko defoon le 5 mai. bii ñu génn ca mairie de ville comme département bu nekk. dafa am ñu fa nekk ñu tënk. ña fa ne communes yi. la ñuy dem département bu nekk. ñu sampal la sa section départementale. moo tax day am tournée nationale. tournée bi nag day ànd ak ay formation. day ànd ak ay encadrement. day ànd ak nag autorités yi nekk ci dëkk ba mooy li nga doon laaj léegi. waaw mooy maire yi ñu woo leen. invité leen. ñi leen kat doomu quartier bi kat wala doomu département bu Rufisque kat. lii lañ préparé. ok moo tax le 28 bii di ñëw. incha allah réseau bi ñu ngi jëm Tëngéej.
ànd ak Guédiawaye TV. ànd ak Guédiawaye TV incha allah. incha allah du partenaire ñun ak Guédiawaye TV ñooy ànd. incha allah macha allah. réseau bi mi ngi jëm le 28. dimanche bii di ñëw. Tëngéej salle de fête ñu invité sénégalais yëpp. ñëpp nañ fa daje ñu ñëw xool réseau bi ana fan la bëgg a jëm. la 4 incha allah. ñi ngi jëm Thiès. ñi ngi jëm Thiès. Thiès. fa lañ ko war a defee. ci lancement wu réseau bi la 4. incha allah loolu nag ñi ngi invité ñëpp ci journée yooyu. noonu lañ koy defee ci département yi Sénégal. suñu paree ci département yi noonu la ñuy wëree. communes yi nekk Sénégal yëpp. incha allah samp ko fa. parce que dañuy bëgg. tey mairie bi li mu soxla ci hôpital yeeg yëpp. ci détergent. eau de javel ak yi ci aju. mu bañ ko jënd ci. kon yéen da ngeen créé eau de javel tamit. yëpp lañ koy ci defar. macha allah. macha allah ci qualité boo xam ne bu mucc ayib la. léegi nag commune bu ñu dem li waa commune ba soxla ci seen yitte. nañ koy jënd ci ñu nekk ci commune ba. macha allah soxla wu ma ñu ñëw jënd ko ci man Dakar. déedéet nañ koy jënd ca nekk ñam. ca nekk ca commune ba ca commune ba. tey CREI bi école la ñuy waaj a ubbi. daañu fexe ba CREI scolaire yi ñuy bindee. ñëpp ñu produire ko ci commune yi ci département yi. lan CREI bi ñuy def ci table yi ñuy bindee ñun dañ koy liggéey. macha allah. ah man soo léegi nag maire yaa ngi ñuy déglu. dañuy joxe ay CREI état baa ngi ñuy déglu dafay joxe ay CREI tey dafay jaadu CREI yooyu ñu koy joxe di ko jëndi. ñu commande ko ci yéen. ñu commande ko ci doomu Sénégal yi. ah mais ci appel d'offre yooyu. mais gars yi bi ñu fi amee problème mu masque. di jëggaani masque ci Covid bi. Chine ni leen jeexal naa masque fan lañ mujjee. defar dañoo woo tailleur yi. ñu leen créer leen ñu ay masque. waaw te pourtant foofu la ñu waroon njëkki. maa ngi nuyu sax foofu Sadia Guèye bi nga xam ne moo yor complexe bu mag foofee ca Mamel di ko jaajëfal muy jigéen ju mën góor état Sénégal jëloon xaalis bu bëri jox ko mu war ko tas ci Sénégal ci wàllu ay téer mu jox leen liggéey yooyu loolu dëgg la. lu am solo la mais nag xam nga ba ñu koy def. boobu fekk na masque yi jeex na Chine. ok mais waruñu woon xaar ba masque yi jeex si. dañ ko ba mu déparé rek. dañ leen waroon a financer xaalis ni leen liggéey leen. waruñu woon xaar ba am jafe-jafe boobu. ok kon fi ñu toll. CREI mi ngi ñëw. waruñoo jënd ji CREI bitim réew. macha allah dañoo war a góorgóorlu. ba ñu koy joxe doomu Sénégal yi di liggéey CREI yi di leen ko joxal. macha allah loolu xëy na les renseignements généraux yi nga xam ñu ngi suivre internet bi di suivre Guédiawaye TV xëy na loolu dinañ ko relater muy ay njëriñ yoo xam ni son excellence Bassirou Diomaye Faye loolu bu ko déggee dina amal solo Sénégal parce que déjà liñ bëgg ñoom mooy fexe ba entreprise yi fi nekk ak ñi nga xam ne ay créateurs lañ ñu mën a gis seen bopp ci Sénégal ñooy waa Sénégal tamit gis li ñuy defar ñu mën ci consommer waa président Mansour déjà ñu ngi ci cëppandalu émission bi. gis nañ ni réseau bi démarré na gis nañ carte membre yi génn na. dañu bëggoon a xam est-ce que ñeneen ñi ci bëggoon a bokk ak ku bëgg bokk ci réseau bi mu nga nekk département Guédiawaye wala nga nekk Foundiougne fan nga mën a basé bu pour bokk ci ak yan numéro nañu mën a am ci loolu. waaw kay président jërëjëf ci laaj boobu. parce que yenn saa yi nit dañ lay Facebook ak yeneen yi. ñi ngi lay laaj ba xam ku ci bëgg a bokk nooy def. waaw ñun mettiwul. ku ci bëgg a bokk jarul ngay sonn. parce que commune boo nekk. département bu nekk. parce que commune bu nekk am na coordinatrice. am na coordinatrice comme ni nga ko waxee. département bu nekk. soo wootee ci numéro réseau bi. wala nga wooma. numéro bi c'est numéro national bi la wala numéro dafa am numéro chaque commune am na numéro am. chaque département tamit am na chaque département am na numéro am. chaque commune am na numéro am. mais soo wootee ci national bi. fi nga dëkk dañ lay guider. fi nga dëkk dinañ la guider ba ci section bi nga war a. macha allah tey soo wootee ci 77. 543. 67 94. am na fixe boobu. mooy sama numéro bi yow. mooy sama numéro. en tant que MMF service. MMF service am na beneen numéro bu MMF service boo xam ni. 77 la ci ñi nga xam ne ñi ngi bëgg formation. wala ñu yeneen MMS day def MMF service day defaale. produit yi ñu la wax yëpp formation. produit yi ñu la wax yëpp. ñun ñoo koy jàngal jigéen ñi. yóbbu leen ci seen i commune. kon yéen di ngeen liggéey ak comme yeneen réseau yi. comme MMS moom Mansour am na droit dem liggéey ak yeneen réseau yi. kay ñu defal day liggéey ak bépp képp ku bëgg. ok ñu formé la. ak fépp foo bëgg nekk ci réew mi. ak li nga bëgg. soo ñu woowee moo xam muy AIC la. moo xam muy daayira la. moo xam muy GIE la. moo xam muy avec la. moo xam muy yow kese sax. nga bëgg ko la former. macha allah mën nañ la former. macha allah su boobaa yow mi bëgg formation ak li nga bëgg. mën ngaa woote ci 77.
543 67 94 macha allah wala nga woote ci 77 834 78 78 20 macha numéro allah foo mën a nekk mën nañ la former même nga déplacé wu ak nga ñàkk a déplacé foo nekk mën nañ la fa fekk foo nekk mën nga fa toog mën nga fa toog ñu former la ñu toog fii former la ah da ngeen di former par en ligne en ligne parce que jamono dafa xat yenn saa yi nit bëgg liggéey te moom kese mu nekk këram former en ligne bi ça coûte l'argent wala déedéet wax naa la c'est gratuit wala wax naa la ne la ak 25000 25000 ñu former la est-ce que xam nga ni ñun bi ñuy pour ñu nga départ pour am liggéey am na koo xam day ñëw ni man mënuma dara awma dara xam nga lu ñu koy wax kaay ñu former la ci savon liquide ci eau de javel nga dem ñu may la ko suñu tey soo ko jaayee suñu la ci formé nga dem jaay ko nga jaay ko di nga am loo fayaatee formation waaw da ngay mën a fay sa bopp laaj leen ñoom ñi ngi may seetaan ñoom ñëpp am na formation yoo xam ne dañ leen ko may gratuite macha allah ñi ngi ñuy dégg ñi ngi Sénégal gépp di la dañ dégg leen ko may gratuite pour ñu commencer macha allah bi ñu commencé ba pare nag ñu ni leen am na formation yoo xam ne da ngeen def benn participation bu ndaw parce que cabinet bi dafa am ay ñu mu jël di leen fay ñuy liggéey te loolu daf tey soxla lu mu jumtukaay yu mu liggéeyee macha allah kon yow mi bëgg a bokk ci réseau bi tamit mën ngaa woote ci 77 739 03 50 kooku mooy numéro secrétaire général réseau bi mooy secrétaire général réseau bi moom it mu nekk jàmbaar joo xam ni États-Unis la nekkoon ndeysaan di fa liggéey mooy soxna si doon wax sànq waaw di fa gañe xaalis bu weex tàll waaye dafa xëy daal ni man lu ma am sama réew moo ko gën ndeysaan damay dellu si sama réew ndeysaan li ma am ak li ma xam ma jariñaat ko samay doomu réew macha allah kon mbokk yi mi ngi noonu Mansour di koo xam ne moom formateur la en même temps nag bokk ci yor kuréel googee nga xam ne mooy réseau bi nga xam ne national la mu waral amal ay tournée yoo xam ne dañ ko war a def pour gën a dëgëraat ñi ngeen ne cellules yi kon loolu Mansour lan ngay tàggoo su ko defee ñu tënk waxtaan wi joxaat gaa yi dig daje le 28 incha allah lan ngay tàggatoo téléspectateur ci télévision Guédiawaye TV macha allah si ni muy accompagner ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci dëkk bi di surtout ñuy def développement gërëm ñi nga xam ne tamit dañoo am confiance ci ñun ndeysaan am na ñoo xam ni jàngal nañ leen ba ñu ngi jàngale ndeysaan te mosuñu ñoo gis ndeysaan ci en distance la en distance rek ba léegi mosuñu ñoo gis dañuy déggante rek ndeysaan jàng nañ réseau bi soo demee 99% yi ay formatrices lañ ndeysaan yoo xam ne ñi ngi jàng seen métier pare di former mais xam-xam bu waay am dafay bëgg muy yokk dafay bëgg muy gën a rafet muy gën a yaatu renforcement capacité la ñuy ñëw def ci ñun su boobaa duñ def lu dul ànd si ak ñoom waaye jàppale leen ba ñu mën a taxawu Sénégal parce que man mënumaa former fépp mënumaa former ñëpp kon il faut que ma former ñoo xam ni suba ñoom ñooy taxaw ñoo doon leaderu dëkk ba waaw te loolu nag fierté la soo demee ci réew di si góorgóorlu barki dem lañ jóge Gambie ndeysaan ñoom ñi seen ministère de la femme si boppam accompagner jigéen ñi benn programme boo xam ne ñun war nañ ko ànd ak ñoom Adja Binta Diallo nekk fa di ay femmes yuy liggéey te léegi dootul yamati Sénégal parce que kon mi ngi law waaw mais nit ñi lu baax liñ gis si réew mi dañ koy suivre yóbbu koy bëgg tamit seen réew moo tax Binta Diallo ñëw gis loolu ñuy liggéey mu ni daf ko bëgg yóbbu ko ministère ba yóbbu ko foofu présenté ko ministère de la femme ba ñu rafetlu ko waaw moom ñu ngi koy jaajëfal soo xoolee mi ngi ci image yi ndeysaan su ko defee ñu jaajëfal ñëpp nuyu tamit waa réseau bi waaye nuyu tamit samay partenaire yi nga xam ne ñoo may tooleel biir cabinet bi ndeysaan soxna Fatou Bintou moom fa tabarakallahu kenn la ci biir ci réseau bi ci cabinet bi ci cabinet presque àll bi yëpp moom mooy génn formé ji soxna Aïda Seck moom it kenn la ci biir Seydina Omar Sarr moom it kenn la ci biir ñoo ñuy jàppale ndeysaan mais yow président bi mel ni yamoo ci métier bi rek am na nga beneen métier boo yoraat waaw man communication laa def ok man communication la bi may dugg ci métier mi boobu maa ngi pàkk la bàyyi di jaay bant. ndeysaan wax na ni la. yaa ma gis léegi bi may ñëw. waaw sama outil de travail. waay da ngay xam ne man maa ngi ci terrain bi. ndeysaan am na loo xam ne nag bëgg-bëgg la. ndeysaan ak yëg-yëg. macha allah ak li ma la wax sànq ni la. ndaw lu nekk daal war naa góorgóorlu. waa ni lii laa defal sama réew. jërëjëf. mbokk yi mi ngi noonu di leen jaajëfal di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi suivre Guédiawaye TV ñu am mbégte bu baax di jaajëfal sunu grand dan di jàmbaaru département wu Guédiawaye waaye rawatina commune Golf
muy am taxawaay bu am solo ci sécurité ci askan wi ak lépp loo xam ni du day xañ askan wi jàmm rek Grand Dan mi ngi ci di xool naka la mën a askan wi nekkee ci jàmm ñu koy jaajëfal du ay dóor nag nee na dóor naa ko dóor ba mu gàtt mais Dan ñu ngi lay jaajëfal di la ziar waaye di jaajëfal Lamp Zikrullah bientôt Lamp mi ngi ñëw ci ay live yu am solo ci képp koo xam ni bëgg nga suivre Lamp rek da ngay def Lamp Zikrullah 313 nag ku ko wax sëñ Modou Kara di jaajëfal sëñ Modou Kara di ko ñaanal gudd fan ak wér taxawaayam rafet na ci liggéey bi di jaajëfal ki nga xam ne moom mooy nekk ci régie bi nekk jàmbaaru Géejawaay TV nekk koo xam ne bi mu ñëwee ba léegi Géejawaay mi ngi am beneen Géejawaay TV mi ngi am beneen profil mooy sëñ Mbàkke ki nga xam ne clip yu baax yi moo koy def théâtre bu baax yi moo koy def waaye nag tey moo yor régie Géejawaay TV yor ne liggéey bi yëpp ñun dañ koy jàppale rek di ko accompagner di ñaan suñu borom jox ñu dig daje am na nag benn soxna soo xam ne moom ñëw na fi seet si Mansour soxna si du mu tudd soxna May di bokk ci réseau bi ñu koy jaajëfal soxna May ñu ngi lay jaajëfal bu baax di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ci Géejawaay TV di nuyu nag suñu dëkkandoo yi nga nekk ci kër gi di jaajëfal Dieynaba bu ñu ko nuyoo rek nuyu nañ ñëpp di leen jox dig daje ci émission Leerlu njiitu am sañ-sañu dogal li ñu leen di falee fenn loxo set ci sàcc luuba gi ñu leen di dalee njiitu jege people bi di jiite ngir people bi te xam ne amuñu alal ju gën rëy kàttanu people bi mais c'est dommage xoolal Sénégal ay politiciens paria li ñu sàkketoo ci yalwaan lu silmise tuddee ko partenariat lépp fii lépp fee damm seen poos jël bor yëpp gàll suñu loos kon fii ñu toll tey ñoom laa koy jiiñ indépendant